nga jooyloo Baay Ñas digg bëccëg Ndar kàmm radiyallahu anhu. Baay Ñas di tukki ànd ak yow ak say nawle ci hôtel ngeen nekk ci hôtel yi mu dem bay génn facture bi seer. Ahmedou saaga baa ngi ñëw de lii yëpp saaga la saaga bu réew laay def nii te say mbokk den koy dégg kenn duma mere kenn duma jéppi ci yow la damir gi di dem te dañuy xam ne li ma wax dëgg la fenuma. Baay Ñas bi mu taxawee radiyallahu anhu ak taaram bi ak xam-xamam bi ñu jox ko facture mu ne lu tax mu seer ci facture bi Baay Ñas war a fay sàngara bokk ci. yow Ahmedou yaa doon jëli ay caga di leen indi ci hôtel bi ñuy naan sàngara ci facture Baay Ñas radiyallahu anhu mu seer. Baay Ñas am lu ko naqari waaye inna nii tuulal xayaati rabbu amnin wa amaanin mu fàttaliku kóllëre gi mu bokk ak maam Khalifa ak sa ndey nin jébbaloo ci moom ngir yokku ci yàlla. Baay Ñas muñ ko ay rongañam di tàbbi ci dënnam bi ndax danga saagalu Baay Ñas xam nga moo tax nga mun maa tuumaal saaga baay man aw ma fiti Baay Ñas ñemewuma ko. Cheikh Omar Touré mu ne habarakalla kañ xàndatoon kenn ci ñun jotul pëndam ba di ko jot di ko donno man poñetu Cheikh Omar Touré laa nu may saaga baay dama ko ñeme yow yaa am fit bi. fu mu nekk nii tey histoire dina bind ne Baay Ñas tukki woon na bés sàngam dëkk sàngam dal na hôtel sàngam facture bi lii la sàngara bokk na ci. Ahmed Khalifa Ñas yaa ko teg Baay Ñas kon yow suturaaloo sa baay